على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائي من عم بسحبهم على بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم sëriñ bi jërëjëf ñu ngi jaajëfal ñi fi jël kàddu nekk suñu kilifa tàmbale ko ci fi nekkal sellu zawiya muy seen Abdul Hamid ànd ak moom liggéey bi ak suñu xarit suñu soppe Cheikh Pape Makhtar Kébé teewal fi xalifa bi indi fi kàddoom te teewaayam di ñu encouragé lool ci li ñu nekk ci ku ko xam taxawaayam ci wàllu xam-xam ak jëmmal kër gi ci liñ ko miine aussi bien ci biir Sénégal que ci bitti fële ci Maroc wala sur l'échelle internationale saa yu ñu ko gisee rek suñu xel dal ci wàllu xam-xam jotaay bu am solo comme ni mu ko waxee di jëmmal lu am solo parce que donte fi jamono bi tollu moo tax yenn daje yi amul Tiwaawan jëmmalaat na xam-xam soo gisee panel yi nga xam ni moom la comité scientifique bi teg day mel ni rek rootukaayu xam-xam la boo xam da ngay root rek ba doyal comme na ko Serigne Cheikh daan waxe ni zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna riqan wa kaana al ilmu fi kulli qaati nee na mooy jamono boobu rek nga xam ni Tiwaawan te mooy jamono bii rek ba léegi que xam-xam moo lay sàkku si yow lu yow yaa koy sàkku ji kon nag fa tabarakallahu jataay bi dal na xel sëñ Abdou Hamid ñu ngi lay féliciter di féliciter le comité scientifique di gërëm sëñ Pape Makhtar ak si xalifa bi ndigal lim ci joxe gën ci soññaat ci jëmmal taxawaay boobu nga xam ni taxawaayu xam-xam la maa ngi nuyu aussi sama mbokk sama xarit sama sëriñ Sidi Ahmed nga xam ne moom la sëriñ bi daan yabal mu ñuy teewal ca bërëb ba ca Mbuur ca gàmmu ga ñu ngi koy ziar bu baax di ziar aussi sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ni moo nekk ak ñun ci taxawaay bi aussi ci li mu taxawee ci wàllu prospective ak yeneen taxawaay yu am solo yëpp tabarakallah xam nga soo waxee Tiwaawan wax xam-xam mooy expression arabe bi nga xam ni suñu wayjur bu baax wa sëriñ Mansour Sy Najil Xalif Aboubacar Sy li mu daan wax naan aataytal xawsa baariha mooy jël nga fett ga wala waaw arc bi delloo ko ka ko yettoon waaw donc loolu lu am solo te mooy jëmmal suñu bërëb bi beneen premier aspect bi may wax mooy boo gisee thématique yi ñu teg ak ni mu dëppoo ak li jamono bi laaj ci wàllu xam-xam ak ci wàllu gindiku ndax li fi nekk ci ay problèmes muy des problèmes de sécurité des problèmes même d'angoisse existentielle Tiwaawan indi ay réponses mu fàttali beneen taxawaayu xam-xam bu benn borom xam-xam philosophe amoon ci Andalousie muy Ibn Rushd Averroès biñ ko laajee ni ko lu tax nga am fitu jël li nga xam ni mooy laaj ñiy laaj jëm ci jamono ci wàllu philosophie ci wàllu pensée ak ni pensée moderne mel ci jamono boobu est-ce que ragaloo mu dem ba am contradiction ak pas-pas wala mu indi loo xam ni sa spiritualité indiwu ci woon ay réponse bu boobaa nooy def mu ni la vérité n'a rien à craindre de la vérité comme li ma yor dëgg la te science dëgg la nañu dem rek sama dëgg gi ma yor amul lu muy ragal ci hypothèse science loolu dal ñu maa ngi koy wax sëñ Hamid léegi ci maam Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala dañuy toog fi jamono toll nga am mag mu mel ni moom am kilifa gu mel ni moom mu bind il y a presque un siècle
xam-xam di avancer moyens yi di avancer ñu àgg sax ci lu ñu tuddee par le biais des technologies lu ñu tuddee la démocratisation excessive de l'accès au savoir tey téere bi nga daan jël di ci waar ki nga xam ne moo nekk sa gox wala sa jàkka xale bu ndaw boo gis mun na ko télécharger am traduction bi géeju ci comme ni ñu ci mën a géejoo mais suñu àggee foofu lan mooy nekk taxawaay est-ce que dañuy continuer ci même méthodologie bi nga xam ne moom la ñu amoon di ko jàngale wala dañu war a affronter li nga xam mooy les nouvelles réalités de l'accès au savoir nekk les nouvelles réalités ci débat contemporain yi nga xam ni jamono mi ngi koy teg te ñu war ci indi tontu ngir mériter statut boobu ñu am ni njabootu Seydi Hadji Malick nga xam moom indi woon na tontu ci ay laaj yi jamonoom mais aussi nu ñuy def ak li nga xam ni mooy avancée technologique li nga xam mooy avancée de la pensée philosophique et critique loolu moo indi thème yu mel nii dama koy wax sànq ci Seydi Hadji Malick dafa ñuy faral di dal wala may dugg ci universalité bi xam naa ni maa ngi xaabaabal ci waxtu wi dama toog te toujours professeur Mbaye Thiam laay woo ma ni mais naa ubbiwaat xilaas bi mu dugg ci ama thamani wafatul jaddi zahanamin wa xaatimin wa anu sharwana dil karami mam Seydi Hadji Malick di attester historiquement ni bi yonent bi tolloo ci zahir ci juróom-ñetti at ci la maamu Abdul Muttalib génn àdduna ci la Anushirwan nga xam mooy Khosroes mooy le souverain perse ak Xaatimu Taa'i man ni léegi naa jël date yooyu daal naa dem rek confronter ko ak la version historique foo ci dem amu ci lu ci wuute ak li nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick bindoon te boobu li ñu am ci wàllu référentialité ak accès ak ci ressources yi àgguloon foofu mu dal xel ci wàllu njaboot weesu na ko pour indi adéquation ci xalaat bi mu wax ci nan la njabootam tey taxawe ci cellule Zawiya Tijaniya comité scientifique pour indi des réponses à des questions contemporaines duma sax hésiter xool archéologie critique historique gis nga fi maam Seydi Hadji Malick di waxee ci ñaari Ghazalayn yooyu ba ñuy gas teenu Zamzam ak benn jaasi ma ni naa dem rek xool lan la archéologie wax ci les fondations de la Mecque l'auteur du sénégalais du égyptien du defe naa égyptien la wala palestinien mu indi les mêmes sources ñu confronter ko ak les travaux de la société d'archéologie parisienne ñu wax la même chose ci loolu dafay dal xelu njaboot ci taxawaayu kilifaam ci ni mu fonke woon xam-xam mais tamit dafay nekk sas ci moom ci li nga xam ni mooy ay laaj mooy ay questionnement yu sa jamono di poser nan nga ci tontoo su fekkee bëgg nga mériter statut ñu ni kii de njabootu Seydi Hadji Malick la mu nekk un enjeu ak défi boo xam ne tey dañ ko war a relever boo xoolee ci wàllu mbindam ak ñi mu jàngal ak ñi roote ci école am parce que moom Seydi Hadji Malick kenn du ko xalaate en termes seulement de personnes suñu waxee Seydi Hadji Malick rek mais en termes d'école nga xool li ñu tuddee la spiritualité transformationnelle mooy jëlee la ci attitude nga xam ni mooy axwaal yi yóbbu la ci aptitude nga xal foofu tamit ni baatu toujours xaal di ñëwee ci mbindam ca ñaanu wasifa ba ca ni mu dikkee waat ci mbindu Serigne Babacar Sy ni mu dikkee ci mbindu maam Seydi Hadji Mansour ni mu dikkee aussi ci li nga xam ni mooy cette philosophie contemporaine bi nga xam ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum moo ko développé ma ñëw rek ci ñaari question benn bi mooy fi ñu toll ci àdduna bi mu nekk des questionnements sur l'adéquation entre la pratique et la théorie et la pratique mu indi ñu une leçon de vie ci ni compétence war a gouverner le monde ba mu répondre ci critères yi nga xam mooy critères même de gouvernance pour faire plaisir à mon ami Seydi Hadji Malick yi nga xam moom Bam Dabakh nga dellu rek ci Zajrul Qulub mu ni wa in amalan an kaxta ilman
tanaasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xuruub mu ni Sëriñ Mansour daan ko tekkee ni soo jëlee jànq xam-xam may ko waxambaanew jëfe mais suñ ko mënee interpréter ci ñun mooy fi jamono toll xam-xam nekk la ressource bi nga xam ni moo war a inspirer la décision moo war a inspirer la pratique bi nga xam ni mooy jëm ci nekkin woo xam ni dafay am stabilité si mu ni Sidi Ali science et pratique cela enfantera d'un pouvoir durable bi mulkin mudaamin, la question de la durabilité laysa fihi hurub et puis stable parce qu'il n'y a pas de conflit mu delluwaat ci li nga xam ne tey ñiy wax ci wàllu gouvernance di wax ci lan mooy njariñal xam-xam dans le processus décisionnel waxuñu lu weesu loolu nga ñëwaat ci école am li nga xam ni ci wàllu éthique boo delloo ci juróom yi Serigne Babacar Sy daan wax ci wàllu gor ak yu demee noonu mais nga ñëwaat aussi ci li nga xam ni tey soo xoolee jamono bi fi mu toll te xam naa fa lay daanale muy jamono boo xam ni soo xoolee 20 ans yi ñu passé li am mooy le monde bi ñu nekkul monde bu stable li ko indi mooy ay velléités yoo xam ni dafa am ñu xañ seen àq ak seen yelleef xañ leen seen ay prérogatives ñooñu révolté wu su xoolee projection yi nga xam ni moom la ñuy def dans le monde qui vient le monde en 2040 li ci ëpp solo dañ ni ce sera un monde contesté parce que dafay am inadéquation entre besoins yi nga xam ni moom la doomu aadama yi citoyens yi di am ak niveau de besoin bi ñu am ñu nekk des citoyens de plus en plus informés mu am hiatus bu am ci niveau d'exigence bi ñu am ak ñoom ak niveau de capacité de réponse des régimes à ces besoins-là loolu mooy indi les conflits Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu ta'ala anhu nga dellu ci ouvrage am boobu fu muy waxee ni le jour où ce monde va être une forme de boucherie une forme un monde boo xam ni dafay nekk la loi du talion wala la loi du plus fort nga xam ni le patronat ceux qui détiennent les capitaux respecté tuñu ñi nga xam ni mooy àqu ñi nga xam ni ñooy liggéey ci ñoom nga xam ni li nga xam ni mooy ay richesse wala ay ressources amatul partage équitable mu ni te li mu jël comme métaphore moo ma xaw a questionné mu ni di nga gis ñi jóge ci banlieue yi dem attaquer borom gratte-ciel yi loolu gis nañ ko mu waxaat ko aussi ci même xasida bi ma cité woon léegi mu ni dem nañu bu ñu àggee ba monde boo xam ni xam naa Serigne Cheikh dina ma baal day mel ni borom banque yi ñoom ñooy gouverner la finance moom mooy guider mu ni buñ ci tolloo dinañ àgg ci contradiction yi gën a mag nga xool li fi xew ci la crise des subprimes xewaat aussi ci crise financière xewaat feneen mais loolu lépp la Tijaan yàlla mooy réponse am mu nekk une spiritualité vivante boo xam ni dafa jógee li ñu tuddee ci wàllu tariqatul al mujahada jëm ci shukr mais aussi nekk ci afala akuna abdan shakuran boobu xam naa du ma am temps pour mën ko développer mais nekk spiritualité boo xam ne du la tëj rek ci ay grotte nga yor kurus sol yére yu ñagas nekk fa mais da nga war a nekk un citoyen boo xam ni non seulement da nga war a exceller dans la dimension spirituelle mais aussi nekk un véritable acteur de ton monde contemporain loolu la Serigne Cheikh di wax ni wa ja'alta dunya al alamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli maani hadhihi li tarbiyatin wa tilka li rahatin maanahuma fi l xeyri wal ihsani waaw mooy ce jumelage bi nga xam ni moom la Tijaaniya indi entre le monde spirituel ak le monde de l'action nga xam ni le Tijaan n'est pas ce soufi complètement reclus dans sa grotte et avec son chapelet fuyant les réalités du monde mais dafay réaliser li nga xam ni mooy le véritable challenge un exil au milieu de la société Maam Seydi Hadji Malick noonu la def un véritable exil au milieu de la société mënoon toog
nekk dans son confort mais ñëw affronter ku ne xam ne le monde caïrien de l'époque et ses réalités indi fi une forme d'éducation mais doublement un enjeu le monde caïrien bi fi nekkoon le monde traditionnel mais aussi le monde colonial mu affronter avec la stratégie qu'on connaît ba réaliser li nga xam ni mooy le but ultime nga xam ni moom moo lal tariqa bi te Serigne Babacar Sy di ko wax ci anam bu xaw a simple soo ko xoolee mais tamit mu war a questionner ñëpp sur le plan philosophique rabba bila xalwatin ashaabahu alanan c'est pas des gens reclus dans des grottes rabba bila xalwatin ashaabahu alanan hatta istaqaamu istiqaama boobu ak forme d'éducation boobu nga xam ni soo demee ci Maam Hadj Mansour bi muy jëmmal Tiwaawan dañuy Tiwaawanukum haadi mahallu istiqaamati ala fastaqimu mithla man qablakum marru nan ngay nekkee en adéquation ak man qablakum marru ba pare affronter les réalités de ton temps rester dans l'istiqaama kooku une véritable nourriture spirituelle boo xam ni la Tijaniya moo koy joxe ci li mu nekkee une spiritualité vivante mais aussi nekk ci yoon boo xam ni soo ko toppee ci wàllu éducation spirituelle mais aussi ci wàllu himma boobu may faral di wax lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-daari nekk devant des dessins dont le plus petit n'a pas de limite wa himmatuhu sughra ajallu min ad-daari et que le plus petit de ces dessins de ces objectifs dépasse en termes d'ambition l'univers tout entier c'est ça la Tijaniya en fait mais nag loolu su fekkee da nga nekk njabootu ku mel noonu wala njabootu tariqa bu mel noonu da nga ko war a jëmmal ci sa yitte nan ngay fexe ba nekk toi-même l'incarnation de ces réponses-là au questionnement d'un monde globalisé et qui va vers des enjeux de plus en plus inquiétants, enjeux démographiques, enjeux climatiques loolu yaakaar nañ tey su cellule Zawiya Tijaniya taxawal lu mel nii ñu ànd ci ak suñu mbokk yu baax yi indi des réponses économiques des réponses écologiques des réponses même existentielles yaakaar na lu am solo loo xam ni tey dañ koy rafetlu xam naa fi la ñu yemale kàddu gi bala ñuy xaabaabal waaw soo ma joxaatee 5 minutes ma jël parce que soo analyser moom Maam Seydi Hadj Malick ci wàllu tarbiya boobu parce que damay déglu mag ñi suñuy wax ci moom dégg naa ci Serigne Cheikh Ahmed Al Maktoum ci benn waxtaan mu ni dafa am tubaab bu ko ni dafa mel ni li mu bind ci wolof moo gën a li mu wax ci wolof te ñun bindaguñ ko xam nga loolu moo gën a moo day dafa am richesse boo xam ne day dépassé lu bëri ci li mu wax ci li mu bind ci arab loolu nag mu nekk mu nekk dugaat ci responsabilité bi may wax mooy ñun professeur Mamadou Diouf dafay faral di xuloo ak ñi nga xam dañ naan chaque fois qu'un vieillard meurt c'est une bibliothèque qui brûle mu ne leen mais ils n'ont qu'à écrire ce que le vieillard avait dit donc loolu ñun tamit mu delluwaat ci yitte boobu mais suñu delluwaat ci njàngaleem nga xam ni gàmmu xoolal ni mu ko defee un moment de spiritualité damay waxanteeg Serigne Hamid sànq ma ne ko soo xoolee gàmmu ci wàllu xam-xam ak ni mu nekk à Tivaouane c'est une véritable c'est une forme d'odyssée littéraire ak spirituelle parce que Mame Seydi Hadji Malick ci universalité boobu ngay waxee soo xoolee ouvrage am ci ku dund jamono boobu ak restriction yi amoon dans l'administration coloniale sur la circulation des œuvres dafa am benn dans les années 50 il y a un rapport du commandant Nekache muy nettali rek boobu nan lañ doon fexe di empêcher même tijaan yi bu ñuy dem Fès di nekk en contact ak yeneen intellectuels yi parce que gëmoon nañ ni c'est des sources de subversion mais jamono boobu nga xam tellement contrôlé sur le plan sécuritaire Mame Seydi Hadji Malick bu su bindee xilaas wax la ay sources am indi la muruju zahab bu Mas'ud yi indi la yeneen même ci des termes yoo xam ne miinoon nañ ci tasawuf ku ci lu ci mel ni wàllu mbirum xaal muy dikk ci mbindam nga xam ni ku mel ni Ibn Atallah al Iskandari ci defe naa Iqaadul Himam fi Sharh al Hikam indi ci ay jàngale mais mu am référentialité ci bindu Maodo ak universalité xam nga góor gu mel noonu ci jamono ju mel noonu ni mu xate ak ni mu amee ay contraintes mu dikk ak yow ci xam-xam ci foofu mais ci wàllu universalité laay wax cité wul rek
ay références yoo xam ni dafa nekk dans son environnement immédiat cité wul rek ay références yoo xam ni dafa nekk dans le monde musulman mais dafa jox référence historique yoo xam ni qui n'appartiennent pas à cet environnement musulman bu lay wax wa buxtu nasara mooy Nabucodonosor ñu bëri dañuy jàng Nabucodonosor Seydi Hadji Malick dina ko indi la ay waanu Kisra indi la yoo xam ni yu am solo la kooku dafay wane ni c'était quelqu'un qui était en avance mu nekk en avance ci jamonoom mais aussi ci ni mu xalaatee jamonoom kon nag njabootam li ko war xam ngeen ko li ci des mooy fexe non seulement héritage boobu mu bañ a nekk rek un objet boo xam ni de prestige ñu koy tiitaroo mais mu nekk une matière première boo xam ni ñun ñoo koy jël remodeler ko selon les exigences de notre temps ba produire ci li nga xam ni moom lañ ci war a produire bu ko defee xadar bi mën si jariñu adduna bi aussi nga xam ni y a tellement de questions qui se posent aujourd'hui man mi nga xam ni maa ngi dem ci yeneen dëkk yu mel ni Mali yu mel ni Burkina yu mel ni Niger ces questionnements là qui se posent amuñu réponse dem nañ ba nga xam ni tey nee nañu yaakaar naa ci conférence Nations Unies di ñëw boroom xam-xamu diine yi il faut ñu woowaat leen laaj leen léegi bon on a essayé nañ géopolitique essayé nañ stratégie lan la diine wax lan yan question la ñu mun a am donc su ngeen posé tey vraiment ci foofu laay daanelee questionnement yu mel nii yaakaar naa ni day jar ñu gën ko tasaare parce que c'est des questionnements pertinents yoo xam ni jamono moo ko laaj adduna bi mi ngi ciy interroger wu te c'est toute une fierté mais aussi sas que njaboot Seydi Hadji Malick jëm ci indi ay réponses pour participer à cette réflexion globale nga xam ni moom la adduna bi tey soxla parce que bi Malraux naan le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas parce que foofu ci wàllu spiritualité il faut mu indi ay réponses même Karl Marx bi nga xam ni ñu bëri dañ ko lire ci benn étape rek fi ñu naan la religion et l'opium du peuple bala muy wax loolu Marx dafa am wax ñetti wax yu am solo dafa ni la religion est l'âme d'un monde sans cœur l'âme d'un monde sans cœur et c'est l'esprit de situation dépourvu d'esprit l'esprit de situation dépourvu d'esprit mu ni c'est l'arôme spirituel du monde fi mu naan elle est l'opium du peuple c'est à la fin de cette phrase là te mi ngi nekk ci la critique de la philosophie du droit chez Hegel nga xam ni booba contexte France lay wax bi nga xamee ni l'abbé yi ak ñi yor ŋànk diine lëkkaloo nañu ak ñi yor pouvoir pour anéantir en tout cas mën a dominer la population foofu lay wax ni y a un usage comme un opium du peuple ñun nag wax dëgg yàlla spiritualité bi nga xam ni moom la ñu jàngal spiritualité bi nga xam ni moom la ñu nàmpal ñu roote ko fii ci pàkk bu sell bii ci Tivaouane ak ñi ko tasaare c'est une spiritualité vivante boo xam ne non seulement dafa ancré dans le religieux ancré dans cette spiritualité mais solidement ancré dans ce monde du spirituel mais jox ñu ay horizons yoo xam ni adduna bi bu ñëwee ak questionnement yu mu mën a posé école Seydi Hadji Malick am na ci ay réponses wasalaamualeykum wa rahmatullah ala nabi wa alayhim ajmain salama rabbina da'i man amma bi sahbihi